ci atum fukk ak juróom-ñett bi gàddaay gi amee fukki at ak juróom-ñett ci la bekkoor bu metti am akub xiif bu tar ca Xijaaz ñu tudde ko Aamur Ramada. wax nañu ni li tax ñu tudde ko Aamur Ramada mooy suuf si dafa dem ba ñuul ngir manqué taw ba couleur bi dafa mujj mel ni ab doom ñu tudde ko atum doom ba. at moomu ta bekkoor boobu diireen lu mat juróom-ñeenti weer. Umar ibnu Xataab ci biir bekkoor bi mu amee mu giñ ne dutu mosati diwug ñor dutu naanate soow te du nit ñi dañoo dem ba lekkali ko li fekk nit ñi amuñu lu ñu jàpp du lekkati diwug ñor du naan soow te mën na koo am de waaye dafa bëgg a ànd ak jullit yi la ñuy yëg mu di leen ko yëgle ak it xam responsabilité bi ko yàlla yan. noonu Omar bind kilifa yooyu ci dëkk yi ni leen nañ jàppale waa Madina ndax bekkoor bi. Abu Ubayda ibnu Jarrah andi na 4 junniy sëf ci aw ñam. Amr ibnu al-Aas andi lu demee noonu moom itam waaye mbooloom dëkk yépp dañoo fàq ñëw Madina di fi dund ñëw ci Omar ibnu Xataab la mu yoroon ci baytul maal lépp mu dundale leen ko ci aw ñam ak ci alal bu mu jeex. noonu Omar ci at moomu la def jullig baaw naan jàpp ci loxol Abbas ibnu Abdul Muttalib def tawassul ci moom daal di wax sun borom ni ko daanañu def tawassul ci sa yonente bi léegi noo ngi nii di def tawassul ci sa baayu yonente bi ñaan nga xettali nit ñi la ñaane ba boof ñaan ba yàlla xettali leen ci ab taw ba mbir mi soppiku bekkoor bi soppiku dem def naataange nit ñi door a delluwaat fañ dëkkoon. waaye at moom it ci la xew mbas mu metti ca dëkk bu ñuy wax Amwaas ñu di ko tuddee taa'uunu Amwaas mbas mu metti moo xam ne ñu bari faatu nañu ca. wax nañu ne Omar ibn Xataab jógoon na jëm si Saam waaye bi mu ñëwee ba agsi Sara ci la ko kilifa yi dogalee xamal ko ne ko mbas mu metti dafay am mu dëpp ba mu ci diisoo saaba yi ñi ni ko dëppal ñi ni ko ginnaaw dangaa jóg ngir ñëw jàllal waaye mu gën a jël xalaatu dëpp. ginnaaw bu mu ko jëlee ba noppi sax la Abdurrahman ibnu Awf ñëw ni man kay di déggoon naa lu ci yonente bi waxoon ndax newoon na saa bu ngeen ko déggee ci suuf bu leen fa dem bu tàbbee ci suuf ngeen nekk fa it bu leen génne ngir di ko daw. kon mu dëppoo ak gis-gisu Omar moom xadiisu yonente bi boobu sallallahu alayhi wa sallam. at moom yi ci la Abu Ubayda ibnu Jarrah faatu ci mbas moom yi. wax nañu ni Omar bëggoon na ko xettali musal lool ci mbas mi ba bind ko bataaxel ni ko dama laa soxla si jàmp ma bëgg sama bataaxel bi saa boo ci jotee lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi te ñëw. waaye Abu Ubayda bi mu jàngee bataaxel dafa xam ne rek Omar daf ko bëgg a musal ci mbas mi rek moo tax mu di ko woo bu bindaat ko bataaxel ni ko damaa bëgg loolu li nga may doyee xam naa ko ma bëgg nga jéggal ma ndax damaa nekk ak mbooloom jullit moo xam ni sama bopp gën a lu ma leen. Omar bi mu jàngee bataaxel bi dafa jooy ba mbooloo mi fi jege woon dañ ko ne Abu Ubayda daa faatu mu ni faatuwul waaye daanaka Abu Ubayda ibnu Jarrah ci mbas moom la faatu. Muaaz ibnu Jabal ci la faatu. Yasid ibnu Abi Sufyaan ci la faatu. bi Yasid faatu la Omar teg Muawiya mbokkam ca Dimashq mu yor àtte ba. biñ demee ba mbas moomu jeex nag ci la Omar dogoo ci ñëwaat Saam dogu ci wër dëkk yi ak moomeel yi wër kilifay jullit yi yebal ci ay birab siyaarenteeg ñoom dogu it ci ñëw Saam ngir séddale si miraas yi ngir dafa ñi ci faatu ñu leen di miraas dafa lëntoon lool ci jullit yi. Omar toogu woon ci ñëwaale fi ngir séddale miraas moom yi noonu la fa ñëwee ba miraas ña fa faatu woon daal di leen di xutba waar leen daal di dellu